alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu ne moom day dafa daan jokk kawar waaw dafa daan jokk kawaram muy di léttu ay mees ak i greffage ak yooyu nga xam ne lislaam da koy tere moom jigéen ji nee na yàlla dimbali ko nag mu ne ba bàyyi ko waaye ay doomam dañ koy def te bu leen ko waxee ne leen bàyyi leen lii baaxut dañ naan ko yow kat ba nga ca tollee da nga ko daan def waaw li may laaj mooy doom yooyu ana seen baay parce que baay ji lañ sant ne ko na nga góorgóoru ba say doom bu ñu def dara lu yàllay tere tomb bii nag mbokk yi lu am solo la mooy yow mii di ma déglu ak man mii di wax ku ci nekk na xool këram ndax ay soxnaam wala ay doomam dañuy imaayu bu fekkee waaw na ko wóor ne danañ ko laaj bis penc ak ci bàmmeel ku ci nekk na xool soxnaam ndax day sol ay greffage ak ay cheveux naturel ak ay nangam bu dee waaw na ko wóor na ko mën a waat ci alxuraan ne danañ ko laaj ci bàmmeelam ku nekk na xool ndax soxnaam day xeesal bu ko wóoree mu leer naññ muy soppi ab daram bu fës bu leer naññi na ko wóor ne ko loolu yàlla ci loxoom la ko teg moom góor gi doonte jigéen ci am na ci responsabilité waaye yàlla nee na qu anfusakum wa ahlikum naara yéen góor ñi yéen laa dégg seen kër yi bu fi ci kenn def lu may tere bu fekkoon ne góor gu nekk sa kër taxaw nga ci lii yàlla santaane nga def ko ndax ku ci gis sa soxna wala sa doom di def lii dafa mel ne nga gis sa doom mu jaar ci yoonu sawara nar a tàbbi sawara nga bàyyi ko loolu rek lay tekki mooy bàyyi nit ki ci lu ko neex ci bakkanam mais xale boobu bëgg a laal courant bi xale bu yuutu loxoom bëgg a laal courant bi xam nga ne bu ko laalee da koy maas waaye moom xamu ci dara day forcer di jooy est-ce que da nga koy bàyyi mu topp bànnee xam baloru déedéet da nga koy téye rek xam ne bu màggee dana la ci sant loolu mooy bu yomal xiyaamee sa doom yi nga doon tere ak sa soxna yi naa leen bàyyi leen lii bàyyi leen ndawtal bàyyi lépp lu yàlla tere nga di leen ko tere ci àdduna moom dañ lay mere waaye bu yomal xiyaamee danañ la sant lool danañ la sant te it da nga matal sa mission ci kanamu suñu borom li nga waxoon ne naa ko tere sama kër tere woon naa ko nag kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ku ci nekk ab sàmm la waaye da nga gis góor gu bari ndeysaan góor ñu bari danañ xaw a góorgóorlu waaye boo gisee seen soxna ña nga teg greffage ña nga teg nangam loolu nag wala muuraay la des na loolu xaw naa doy waar góor ñi na leen wóor ne nañ mën a waat ne loolu danañ leen ko laaj ci bàmmeel même seeni jëf bu baaxee même bu ñuy def lu baaxit loola dana leen gàllankooraat wala nga mën xëyam suñ bàyyi jii kat daa lañu gis ñuy teg greffage daa lañu xeesal bal moo ñu ko daa jëndal sax wala sama jëkkër ji te kat man nga ko boolee lool ngir mu dima digal lu baax dima tere lu bon kon nag mi ngi noonu nañ ci bàyyi moo tax soxna si dañ koy laaj jigéen ñi ana seen baay ndax seen baay moo waroon taxawaay bii ak lu mën a xew loolu xale yi di ko wax loolu moom tekkiwul dara nekkul ne nit bu defee lu bon bu ëllëgee bu ko tere ñu naa ko nañ ko fay defoon déedéet xam ne baaxut moo tax mu bàyyi kon nag ku jaar ci lu bon ba jóge ca kooka bu lay wax da ngaa war a gën a yeewu ndax da ngay xam ne kii moom jaar na ci kon lim ci yëg na ko ci ndeysaan benn soxna su baax sunu yaay nee na man mees maa ko bàyyil sama bopp xam nga lu tax ma bàyyi ko ma ne ko déedéet mu ne dama ko daan def ñu di ma ko tere ma ci tëkku lu nañu wax ko baaxut ma di ko def rek benn bis ma romb ca armée la ñu dugal ab néew bu jigéen dégg nga ñi koy sang biñ duggee ak moom ci biir ñu génnaat yor nëkkub mees nga ne ci bopp bi lañ ko xusee subhaanallah maanaam ab néew bu jigéen ña koy sang ndekete dafa léttu woon mees ba muy faatu moom la faatuwaale kenn du ko robaale loolu ndax bàkkaar la mujj gu ñaaw dana ci Yàlla musal nee na mu gis ña ko doon sang génne ci fi ñu koy sange ci morgue bi génn ci bitti daal di yor nëkkub mees sànni ko foofu mu xam ne mees mii ci kii faatu ci moom lañ ko jëlee te moom booba mi ngi meesu mu wóor na ko ne moom mii mën naa faatu mën naa def accident wala nanga faatu mel ne kii la yàlla yërëm kooku nee na loolu moo tax mu bàyyi ko kon nag góor day am ful la ju toll ne ni nga xamee ne góorum jóobeen boo ko toggalee lu naqari dong wala nga naaje yàq añ kër gi tàkk waaye buñ fi defee mooy yàlla mu mel ne du moom loolu mu ëpp naa def góor ñu bari nag danañ jàmbaare dana nekk ci kurus gi nekk ci nangam bi góorgóorlu mën a joxe addiya waaye fexe ba sa kër loo bi yàlla dafa dox loolu moom dañ cee sàggan te loolu lu mën a nekk la te dañ koy laaj ëllëg yomal xiyam wallahu a'lam waaw bu dee moom ndaw soosu nag na continuer di leen soññ ak di leen laabire maanaam nag xëy na communication bi dese naa baax ndax ndekam
ndax ndekam mi ngi wax ak ñoom ñu naan ko ba nga ca tollee nangam mel ne kon seenub yar mel ne des na xanaa ku ñu yar bu baax doo waxee sa yaay loolu day mel ne xaw naa am foofu jafe-jafe ñu bari nag dañuy xaw a yebal seeni doom li ñaan ku yar sa xar bu màggee yow lay jëkk a mbëkk loolu la dajay am wax dëgg yàlla bu fekkoon ne am nañ yar bu baax du ñu jàkkaarloog seen waajur wi leen jur naan ko ba nga tollee ci nangam déedéet su ko defee waajur wu jigéen woon na soppi communication bi bu dee seen baay mi ngi fi na wax ak seen baay communication mooy lan mooy na ko gën a na ko jël au sérieux ci misaal wool kenn sa biir néeg tëj bunt bi ne ko li ma lay waaj a wax dafa am solo lii ngay def man dama ko daan def xam ne baaxut ak daase bi ci nekk moo tax ma bàyyi ko man nag mënuma laa forcer waaye damay sa yaay bëgguma ëllëg yowmal xiyaam dara di la dal loo xam ne lu ñaaw lay doon maa ngi lay digal bu dee bëgg nga lu ma bégloo bu dee bëgg ngaa topp sama digal bu dee bëgg nga ñu nekk ci jàmm suñ diggante maa ngi lay ñaan lii nga xam ne man du sama problème waaye dafa neexut yàlla su ma seyoon nga bàyyi ko te nekk ci li neex yàlla lii daal boo ko defee seeral nga sama xol am nga sama ngërëm boo ko deful nag boo ma joxoon ay milliards seeraloo sama xol amoo sama ngërëm lii koo tëju ci néeg wax ko dana xam ne yow mi caaxaanu waaye nag boo tooy saal bi naan bàyyi leen seen mees mi bàyyi leen nàngam loolu moom du tax mu am solo nag xeetu terin dafa am solo nit daa am loo bëgg daa am yoon woo koy jaare wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu ne dafa dégg ñu ne jigéen bu amee jëkkër ba tas amaatul jëkkër bu faatoo kooko kenn waru koo jullee waaye lii moom xam naa du waxi nit sax nag dëgg yàlla du waxi nit xam naa mbokk mi da koy dégg ci wàllu aada yi ñuy faral di nettali waaye du waxi nit jullee ab néew kooku am jëkkër ak ñàkk am jëkkër ak am jabar ak ñàkk am ñu loolu amu ci solo lii tax ñu jullee ab néew mooy dafa faatu jëm ci suñ borom ñu ñëw di ko ñaanal loolu rek la jullee néew mooy ñaanal loolu rek la kon nag jigéen ji am jëkkër ak jigéen est-ce que day forcer boppam ne day am jëkkër foo mas a gisee jigéen juy dem naan kaay leen takk ma waaw comme moom dañ ko war a takk takkuñu ko lu tax ñu naan buñ ko jullee dañ koy xàmmeek dañ koy def nangam kon yooyu ay wax la yoo xam ne léeg-léeg nit ñi di ko dégg mbokk mu baax mii di ko laaj xam naa da koo déggantu nii rek waaye na xam ne loolu moom du wax ju am solo wax am na nooy déggee wax sax da nga ko war a romb jàll waru laa jëlal sax laaj wax da ngay xam ne lii moom du waxi nit am na ñeneen nit ñoo xam ne ñaan jigéen bu faatu te amul jëkkër dañ koy may jëkkër doo koy rob ma ne leen ndaw jëkkër ju ñàkk fayda xanaa ab njóobeen lañ koy may am néew bu faatu nga di ma ko may néew bu faatu yooyu yëpp ay ci jamonoy ceddo ga jamono ya nga xam ne nit ñi amuñu woon xam-xam xamuñu woon dara jamono yooyee ngir xëy na mën naa bi dañ ko def ngir soññ jigéen ñi bu fekkee jigéen ji day am ñu koy bëgg muy bañ di taamu bu ñu ko boo faatoo te amoo jëkkër nangam dañ lay mbugal xëy na ndax bu njëkk mag ñi daanañ nax séerub yar daanañ ci dugal lu mel noonu waaye loolu moom xam nga du yëfi kii nit ku faatu moom jullit bu faatu la dañ koy jullee duñ xool ndax gone laak am na jëkkër ak amul jëkkër loolu moom amu ci solo wallahu aalam bu dee laaj bi tegeen mbokk mi leerlu tolluwaay ji muy toll ñu war cee génne asaka loolu mooy nisaab bi alal dees na ko xool ci xaalis maanaam xaalis bi ñuy takk maanaam boo demee ci tëgg ya bustier mënees na ko xool ci or maanaam tolluwaay bi bu dee ci xaalis 595 grammes boo demee ci bustier ba boo ko laajee 595 grammes xaalis defe naa xaalis jamono ji mi ngi toll ci dafa yokk mi ngi toll ci 520 maanaam benn gramme xaalis mi ngi toll ci 520 loolu nag gis nga ne kon boo defee 520 boo ko yokkee boo ko multiplier ba muy 595 loolu lay nekk 309400 kon bu fekkee dañ koy natt ci wàllu xaalis 309400 lay doon waaye bu dee ci or moom day xaw a sakkan ndax nee ñu jamono ji toll na ci 26000 xam nga loolu moom day bari te bu fekkee ci or kon 85 grammes yi or lay doon kon 26000 fois 85 ngay def mu jox la 2,210,000 borom xam-xam dañoo werante ndax xaalis dañ koy continuer di ko ci natt ba léegi tax xam nañ ne xaalis moo day daanu wala boog dañ koy bàyyi ci or ñenn ñeneen dañ ko bàyyi ci xaalis ndax mooy cosaan la tey day tax ñiy joxe asaka gën a bari 300,000 am ko jëfewul ñenn ñi ne déedéet asaka moom yàlla dana ci ñu oomal maanaam ñi am xaalis ci ñoo koy joxe te ku ne xam ne ay 300,000 moom taxut a am xaalis ala kulli xaal
buñ ko nattee ci xaalis sëñ Abdourahman sunu sëriñ bu baax boobu doon na wax naan xam naa bàyyi ko ci xaalis daal mel na ne mooy gën ndax comme mooy cosaan li tey moo gën a oyof waaye nag ku ko natt ci or it nag baax kon bu dee buñ ko nattee ci or 210 000 lay doon bu dee ci xaalis nag 309 400 yooyu may wax la loolu ma njëkkoon a wax wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj lan mooy àtte koo xam ne day njabar nit di dëddale ay nit ak li ñu tuddee naawtal ak yu mel noonu te luñ ci yàlla musal. am njabarkat moom bu fekkee li muy def xam na ko wóor ne doonatul ab jullit kooku génn na diina ji bu yàgg ab yéefar la. daanaka borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne nit ki bu fekkee ne xam na ne moom li muy def ak njabar la mu kon ne di ko def kooku doonatul ab jullit. alquran ba muy wax dane wa ma kafara suleymaanu walakinna shayatina kafaru ndax yuallimuuna annaasa sixra. suleymaan waxut njabarut de dana weddiwut kon gis ne njabar kufru la ak weddi la doonte am na ay wax ndax waaye ji koy def ci boppam dañ koy takfiir wala jëmmi lool rek moo di ak weddi. waxala kulli xaal bu dee ci mazhabu imam Malik bi ñuy tontoo laaj yi moom dañuy wax ne am jabarkat bu ñu ko jàppee loxo ci poos kooku dañ koy rey ak doonte tuub na tuub bu sell na génn na ca loola moom diggante ak yàlla la waaye teew dañ koy rey bu fekkee moom moo jekki-jekki bàyyeel boppam tuubal boppam kooku moom des na ko jéggal te it kenn du ko rey li feeg nag bu fekkee ca ba muy njabarutoon nit def ko loo xam ne da koy rey wala yu mel noonu su boobaa kooku dañuy fayu kooku moom dañuy fayu ci moom ndax an nafsu bin nafsi bakkan ak bakkan. naka noonu bu fekkee dafa njabaroon koo xam ne da koo yàqal dara ak yàq da nu mën a toll kooku dañ koy àtte xool lor ja na mu toll ñu fay ko fay gu toll noona tayit nag njabar nit taxul mu dal ko alquran nee na wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi isnillah nee na kiy njabar dana jéem de def li man waaye koo gis ñu njabar ko mu jàpp ba fekk dogal baa ñëw yàlla dogaloon ne kii lii war na koo dal su ko defee dal ba mu ko dal nag ka ci loxoom taq mu njabar ko kooku moo ca texee ji rek ko moo ci am bàkkaar yàlla na ci yàlla musal waaye kenn nit mën ngaa njabar nit ba sonn te dëgg yàlla doo ko jàpp kon njabarkat nekku ne dafa am pouvoir waaye loolu lépp ci dogalu bi yàlla lay doon waaye moom daf cay ñaaw nag moom njabarkat ba yàlla na ci yàlla musal kon nag di njabar nit ngir mu ñàkk ak yu mel noona loolu moom lu ko gën a nekk jëfi ñàkk fayda ak jëfi suufe ak ku jikkoom tilim ak ku xolam tilim kooku rek moo koy def. li ci mat a bàyyi xel nag mooy dëddale kon ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ñaan wala secret yi ñuy wër di joxe ci whatsapp yeeg youtube yi secret boo xam ne dëddale la wala nopp loolu nañ xam ne njabar bu wér péng la loolu nañ ci bàyyi xel. nit amoo sañ-sañu di dëddale ay nit amoo sañ-sañu di nopp nit maanaam xëcc jigéen ngir mu bëgg la day de tasxiir danga nu de njabar la bu wér njabar bu wér a wér a wér la kon nag loolu mat naa ba nit moom boo bëggee nit bëgg la da ngay jaar ci yoon wa nga war a jaar mu bëgg la nga bàyyi ko sagoom waaye njabar nit ba mu bëgg la ak njabar nit bañ tàqali ko loola moom baaxut te it njabar bu wér la te alquran ba mu koy nettali nam jeexale aaya ba dafa ñàng lool waaw nam jeexale aaya ba ndax nee na kii njabar mi ngi def loo xam ne na ko wóor na yawmal xiyaam amu fa benn cër subhaanallah booba yahudi loolu waxat wala qad alimu laman istaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq mana tëje ko nag wala bisa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu ya'lamuun ay waay mi ngi def lu bon ba mën naa njabar de di am lu bëgg njabar jigéen ñu toppale ak njabar di dëddale ay nit ak nangam waaye nee na suñu borom ne kii def loolu na ko wóor na yawmal xiyaam amu fa benn cër te mi ngi def lu bon mi ngi def lu salte yàlla nañ ci yàlla musal kon nag nañ bañ a réer ci baat yi di ko tudde beneen tur defe na du njabar la njabar daal mooy fexe ba def loo nit loo xam ne du ko def ci ak sagoom moo xam boole la moo xam tàqale la loolu mat naa bàyyi xel ba ci nit ki yor soxnaam ñëw naan defal ma loo xam ne faaw soxna si dafay toog loola njabar la bàyyi ko xel ndax mën naa am soxna si toog gi gënalu ko bu fekkee sëy na ak góor gis na góor gi baaxut jikkoom rafetul mu bëgg a dem wuti góor gu baax yow nga dem dott ko ci kër gi ba mënu faa jógee est ce que bëggoon nga ñu def ko sa doom est ce que sa doom wala sa yaay wala sa rakk bu jigéen wala sa mag bu nangam bu sëyoon ci kër gis fa lu baaxut
est ce que boo sañoon ñu bàyyi ko ak sagoom mu jóge fa dem wuti leneen wala boo sañoon dañ ko fay dott nag da ngay téye sa jabar da ngay def nag déedéet jabar ku koy téye da nga koy téye ci aw yoon waaye kenn du jabar doomi jàmbur lu ëpp nag kuy def loolu faw yàlla dana ko nattu ci ay doomam ñu am ay handicapé wala ay laago wala ñoom it yàlla nattoo leen lu mel noonu yàlla ci yàlla